أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم صلوات الله وسلامه على من أرسل ولم يرسل إلا رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين ومن اهتدى واختفى بهديهم إلى يوم الدين ربي اسرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي mbokk jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu àq te di leen baal àq di ñaan borom bi bale muy sunu borom bi tabaaraka wa taala yàlla nañu boole baal seen mbokk góor a sàmb dellusi nañ ci kàttanu yàlla ak mbaaxam fas yéene àndaat ak yéen ci bindub Laxdari bi ñu miin a ànde semaine bu nekk tey mbokk yi moo nekk suñu ñeent fukkeelu daje ak ñett waaw 43e leçon tey mbokk yi mooy nekk maanaam ñi ngi doore ci fanweereelu xët ak juróom-ñett 38e page ci Laxdari bi insha allah boroom Laxdari duggaat ci beneen fasal maanaam beneenu bunt di indi leneen waaw te mooy julli dafa am waxtu dafa ni inna salaata kaanat ala almuminina kitaaban mawquuta maanaam julli dafa nekk loo xam ne dafa am heure dañ ko fixé muy suba di tisbaar di tàkkusaan di timis di gée waaye mu ne ki nga xam ne dafa sàggan nag ba waxtu wa romb ko lu mu yàgg-yàgg bor la ci moom du ko wàcc daf ko war a fay loolu lay wax ne faslun lii bunt la buy teqale wax ak moroom ma nee na yajibu dafa war qadaa ma fi dimmati fay lépp lu nekk ci loos mina salawaati ci ay julli bépp julli goo julliwul rek danga ko war a fay julli goo julliwul bu mu doon danga ko war a fay te nag wala yaxillu du dagan at tafriitu sàggan fiihaa ci fay julli yow daal yàlla dogal na nga amee boru julli ñetti julli la nga xam ne man ngaa taxaw benn place fay ko léegi waaye ngay diibaantalu rek waaw boo nee tey laa koy fay ne naa bàyyi tey xaw naa xat xaaral ba suba waaw te bu subaa booy fay benn julli ga ngay julli ni ñaari naa bàyyi ba suba ak gannaaw suba loolu ak càggante la ci fay julli moo tax kon julli fa nga ko fàttalikoo wala fa nga ko mane rek nga koy daal di defee xam ne walaay xellu du dagan at tafriitu sàggan fiihaa ci fay julli mu ne ko man salla képp ku julli kulla yawmin bés bu ne xamsata ayyaamin julli juróomi fan waaw julli juróomi fan maanaam képp koo xamante ni yàlla dafa dogal amoon na gàllankoor ba julli tëwoon na ko mu toog lu mat ay fan julliwul wala weer julliwul wala ñaari weer wala at sax mu koy fay bu koy fay pour mu bañ a nekk ku sàggan dafay fexe ba bés bu nekk bu fayee ba noppi bu julli juróomam fay lu mat juróomi fan maanaam loolu nag ni ñu koy defee mooy gannaaw julli gune nga julli benn fan waaw gannaaw bi nga jullee suba nga fay tosbaar tàkkusaan timis gee suba muy julli benn fan nga julli gee waaw wala suba tosbaar lañ waxoon nga julli tàkkusaan fayaat loolu fay tosbaar tàkkusaan timis gee suba julli timis